Assalamu alaikum. John Niang. Mang fi ci ben dekk bu ñuy wax Milwaukee fi ci Amérique. Ci état bu ñuy wax Wisconsin, ci Mid America. Lac bi ngeen gis ni mom lañ wax Lake Michigan. Lake Michigan ci fi ci gannaaw fi yépp nga gis downtown bi la ville bi état building yi ngay seen yépp moy ci digg downtown bi. Ñom bir downtown bi dañ ñoo def park bo xamné ngeen gis famille ni da fay garab yi lul jaar fi yépp ci bir all lañ ko def fi bo xamné nit ñi di garé sen bateau yi fi mais famille dañuy ñëw mëna yandu fi mëna def ay pique-nique té loolu daf may révélo suma ko gissé pour suma réew ñi la Sénégal ëlëk war fexé ba lu melni aéroport Sénégal Léopold Sédar Senghor bi ñu mëna ko def poumon bo xamné da nek poumon vert pour Dakar boy wacc Sénégal ci avion ba sen Dakar séram lay daw amatul garab lepp ay sima la lepp pollution la té lolou day indi ay fièvre day tax nit ñi dootu ñu wërati té nit ñi buñu wërul mënuñu wax économie wax mënuñu wax développement bu tuké yi ngay gis na ko New York ci ci park bi nek New York ci digg New York na Central Park def nañ fa ñoom poumon vert bo xam tane ba légui ñu ngi koy sam nit ñi diko utiliser bo démé Paris def nañ ko fofu nga ñew fi Chicago bu dem na fa ya semaine deux semaines gis na ko fofu en même temps fi tay ci dekk bo xamanteni ñu bari xamuñu ko muy Milwaukee même chose fo dem ci Amérique dañoo fonku environnement bi nga paré limi ngand do gis sax feuy bu taxawal lepp dañ koy nettoyer diko top to ku ne dafa am responsabilité buñ ci wara def donc yi ça me fait rêver et je pense que aussi dans révélo wala mi ngi révélo jeune yu melni ñun comme ça une génération aussi responsabilité le pour ñun pour que ñu fexé que suñu environnement mëna jëriñ suñu communauté mais mënuñu nek ci dëkk bo xamné fu espace am ñu tabax ko ku gëss espace ku gëss bu ndaw sax né la luyé ko def ko boutique comprendre nga wala tojal jaayat keneen you know tojal def li tel tabax tegal tabax tegal tabax mais dañuy tabax mu mujj gi luñ nek luñ noké duñ ko am té sans garab y a pas vie fu garab mënul nek dund mënu fa yag quoi you know donc il faut que lolu aussi ñu koy fatalé ko j'espère que ñu bien ci yam God bless you and have a great evening. Peace.